Gambien ay doomu ndey lañu ku leen jéem a jawaale doo jaar si yoon Malien ak Zambien ay doomu ndey lañu ku leen jéem a jawaale doo jaar si yoon ni wey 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 si dal wey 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 si dal gën wey wey boy ni wey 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 si dal wey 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 si dal salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ci nekk turam ak santam comme ni ñu koy defee presque ayu bés bu nekk dem ci benn chantier fekk fa benn technicien pour xam nga waxtaan ak moom yan jafe-jafe lay dund xam nga yan atu la am ci métier bi tey nag ñu ñëw fi ñuy wax Zac Mbao ci benn chantier fekk fi waa Jolof entreprise Jolof électricité mu nekk entreprise boo xamante ne kenn du ko présenté sur la toile parce que nekk na entreprise boo xamante ne dañuy def tout ce qui est énergie renouvelable dañuy def électricité domotique bâtiment industriel maanaam lépp luy électricité générale dañ koy def tey ñu ñëw fekk fi DG bi mu nekk un DG exemplaire parce que DG boo xamante ne day wàcc sur le terrain di taq xam nga di liggéey di pratiquer ba pare di jël ay stagiaires c'est rare de nos jours donc ñu ngi koy saluer ñu bàyyi ko mu présenté wu sëñ bi ziar nañ la. oui ñu ngi ziar boobu. naka activité yi. waaw ñu ngi ci kaw ñu ci kaw. bëggoon nañ nga présenté wu bon ñun moom xam nañ si tur xam nañ si sant mais dañuy bëgg souvent suñu mbokk spectateurs yi xam yow yaay kan fan nga juddoo fan nga yaroo. ok xam nga waaw yooyu yëpp bëgg nañ ko xam. ok salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi nuyu di leen bëggee di leen ziar xam nga di bëggee waa chaîne bi di bëggee suñu frère Jibril mooy loolu. macha allah macha allah maa ngi tudd Birane Padane ñu gën ma xam ci Padane. macha allah maa ngi PDG wu Jolof électricité. macha allah macha allah macha allah Birane ñu ngi kontaan ci lu ñu dalal parce que déjà jot la yombul woon da nga jafe nag quoi. gis nga man xaw ma lu tax man chef d'entreprise dañuy jafe. pour nga jot leen même rendez-vous def ak ñoom interview sax dafa doon problème quoi. xam nga rek temps bi ak ni mu demee job bi ak yooyu. si c'est vrai c'est vrai c'est vrai mais nag vraiment c'est vrai j'ai plaisir pour que tase rencontre ak yow vraiment ñu yàgg bëgg la aussi quoi. macha allah macha allah Padane est-ce que mën nga ñu nettali sa jaar-jaar bi ngay ndaw fan nga juddoo parce que yaa ngi wax Jolof Jolof nga juddoo wala fan da nga fa yaroo wala sa cosaan la xam nañ ne sa cosaan la mais fan nga juddoo ak fan nga yaroo. waaw bon man maa ngi juddoo Diamaguène waaw mais sama enfance yëpp fi laa ko defee mais bi ma demee ba rencontre xam ba leen ba nekk mag si la demaat sama dëkku maam aussi Jolof la quoi Jolof macha allah mu nekk jël dëkk boo xamante ni fa la sama yaay sama famille yëpp juddoo sama famille yëpp fa lañ nekk macha allah man moom fi laa nekk fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee fi laa demee sama enfance yëpp mooy fan Grand Yoff wala Parcelles wala man maa ngi Diamaguène laa juddoo mais man maa ngi yaroo Thiaroye quoi Thiaroye Sam-Sam quoi Thiaroye Sam-Sam Thiaroye Sam-Sam moo nekk fan côté poste ba wala non da ngay Thiaroye Sam-Sam da ngay ñëw ba Thiaroye xam nga fi ñuy wax am na fu ñuy wax am nga ko jëlee ñaari yoon nga ko jëlee Tali Diallo nga ko jëlee tey côté Fass mais côté bi foofu Thiaroye la quoi macha allah macha allah macha allah macha allah sa cursus scolaire est-ce que jot nga jaar école wala daara nga jàngee waaw bon man nag jaar naa école def naa daara parce que ñun suñu papa moo ñu doon jàngal alxuraan suñu papa xaafis alxuraan la woon quoi macha allah tur bi mu ngi tudd Babacar Padane Babacar Padane mu ngi tudd Babacar Padane moo ñu jàngal alxuraan xam nga biñu neewoon màgg xam nga defaat ay jàngaat école mais sori wuñ si wàllu étude bi quoi mais nag vraiment rëcc wuñ si dara aussi parce que li si bëgg a xam yëpp mais objectif école sax mooy mën lire c'est ça mën bind après anyway dem wuti alxuraan bi moom ak arabe bi moom laa gën a sori quoi macha allah ma sant naa parce que tey dugg naa jàng naa français arabe ay anyway mais li ma si bëgg a xam yëpp maa ngi ko si xam quoi macha allah li si des après xam nga le fait que ngay gën di màgg xel mi di gën di naaj ci ngay gën mën a xam leneen quoi nga yaroo banlieue est-ce que tentation yaa ngi ko doon gis mooy violence bi wala xam nga tux bon bi xam nga souvent mauvaise fréquentation est-ce que dal na la quoi. waaw mais banlieue moom xam nga banlieue. biñ naan banlieue tuddul banlieue mais c'est des bons lieux. bons lieux waaw mais dafa am yenn façon bu nekk mooy am. da ngay dox daje la. exactement li ñu naan am na lu baax am na lu baax am na lu bon mooy loolu. si ngay nekkee xale xam nga di fréquenter heureusement man dama sant parce que dama nekkoon ak samay grands frères yoo xamante ne
ñemewuma am yenn atu yi pour def yenn yi aussi sama papa ñemewuñ ko woon pour mën a def yenn yi malgré koñ bi nga dëkk da nga fay gis ay voyou ay solo ay délinquant mais yow doo ko ñeme quoi parce que étude bi ni la yaroo quoi yar bi nga la yaree mais nag da nga koy gis da ngay nekk ak ñoom da ngay dëkk ak ñoom mais yow doo ko ñeme quoi parce que xama rek waaw exactement nga yaroo ak sa famille bi nga nekk éducation bi c'est vrai kon ñu ngi jaajëfal parents yi parce que loolu la ndaw doo ko bàyyi si lu ko neex parce que sinon après mën na yàqu te li gars yi naan xale buy jooy moo gën mag buy jooy voilà léegi lan moo la dugal ci électricité ban année nga commencé def électricité def pratique ànd ak gars yi chantier waaw électricité nag li ma si dugal sob la man dama yàgg sob dëgër bopp waaw dama yàgg mën yàq dama yàgg bëri bruit bon ma nekkoon ak suñu benn grand suñu koñ benn grand boo xamante ne ndeysaan yàlla na ko yàlla yokku wér grand bu baax boo xamante ne nii moo daan ñëw suñu kër daan dépanner courant avril mais su ko daan def dama koy xool mais bu demee damay obligé damay bàyyi ba mu dem ma jël tournevis ubbi prise bi ubbi contact bi tijjiwaat xool lu mu def di xool lu muy def quoi mooy loolu mais yooyu noonu après di ko xool ak léeg-léeg xam nga rajo bu paan ma koy dépanner loolu laa def ba am amour bi quoi et puis dama ko yàgg bëgg quoi mu nekk métier bu ma yàgg bëgg quoi macha allah waaw dem ba nekk nii moo loolu ma si macha allah ban année nga commencé exactement nga ne damay jàng métier commencé dem chantier nag année bi nag jàpp moo ko mais maa ngi fàttaliku avant l'an 2000 quoi wala avant 2010 avant l'an 2000 macha allah non après l'an 2000 waaw ay 2005 6 7 8 5 7 yooyu parce que je me rappelle sama papa mi ngi gaañu le 5 février 2005 boo fekk duggaguma si métier bi quoi mais boobu maa ngi doon ambulant xam nga banlieue boo fa nekkee rek am nga loolu ambulant maa yeeg yooyu ñuy wàccee les business voilà maa ngi doon ambulant mais avec fekk ma dem ba si biir laa xam ne xam ne lii du sama métier quoi man daal li ma bëgg mooy lii parce que même temps yi may ambulant soo ma saan di dox ba gis électricien buy liggéey damay taxaw ak samay machine yi may jaay damay taxaw di ko xool parce que dama neexoon dafa la fasciné quoi voilà yee ma dem nag ba nekk si mais jaaw juste année bi jàpp mu quoi très bien léegi kan nga njëkk a nekkal quoi maanaam bi ngay demee chantier ban électricien nga njëkk a nekkal chantier alhamdulilah sant naa yàlla ba ma laajee question boobu muy question bu ma neex man maa ngi nekkoon nag suma benn grand bu ñuy wax Makan Ndiaye mi ngi dëkkoon Grand Yoff moo ma jàngal métier Makan ku dëkk Grand Yoff ñu bari xam naa sama grand frère la macha allah mu jàngal ma métier vraiment jàngal ma def si man lu war lépp vraiment ma koy sant xam nga di ko bëgg encore une fois grand Makan ñu ngi lay ziar waaw yal na yàlla yokk wër yàlla yokk wër yokk xewal gi lépp loo def si ñun rek yàlla na ko yàlla fulal defal la ko en même temps ba ma ñëwee ma fekk fa sama beneen grand frère man dama am chance parce que sama ñaari grand frère ñoom doon jàngal ma fekk sama beneen grand frère bi ñuy wax Pape Birane Diop moom aussi mi ngi Grand Yoff quoi waaw moom tamit xam nga moo nekkoon suñu deuxième patron mu nekk grand bu extraordinaire grand bu baax laabir ku baax ku laabir ku yéemal si xam-xam vraiment def si man mu bare man sax dama koy wax naan ko man Makan jàngalu ma métier yow yaa ma jàngal métier malgré Makan moo nekk suñu patron moom ngay ëpp li ngay nekkal c'est ça moom laa ëpp li may nekkal terrain bi quoi waaw grand Pape Birane ñu ngi lay bégee bu baax yàlla may la yokk amiin ak suñu mbokk internet yi soxna na nga def noo tudd Myriane Bampouk Myriane Bampouk fan nga dëkk Sicap Mbao sa rencontre ak waa Jolof électricité naka la demee fan ngeen xamante wala nan nga def bañ jël la stage da nga déposé da nga def sa demande wala directeur bi moo ñu doon jàngal moo ñu defal formation ok ñu defal formation léegi ba ñu paree nag ma jël ñu stage donc ce qui veut dire que parent moo nekkoon seen formateur quoi côté pratique quoi après ngeen pare mu jël leen stage loolu yombul exploit la def de parce que stage dafa jafe Sénégal quoi waa sandil kàddu rek ci Jolof électricité ak ta témoignage naka nga gisee seen liggéey ak est-ce que personnel bi vous êtes bien traité ñu ngi leen di won secret yi liggéey bi waaw ñu ngi woon secret liggéey bi moom ba ñëwee fii ba léegi moom bàyyiwuñu benn yoon chaque fois bu ñu amee chantier daf ñuy woo ñu ñëw en plus ñuy jox liggéey métti daal waaw maanaam daal mu ngi leen di tàggat quoi waaw macha allah kon boo leen fi jógee normalement seen kër yi bu ñu amee problème courant war ngeen ko mën a gérer kay moom commencé nañ macha allah bu ñu amee problème jarul ñuy woo sa électricité macha allah dañuy woo électricien dañuy ñëw rek gérer ko seen bopp macha allah en tant que ndaw en tant que jigéen aussi nekk jeune sénégalaise lan ngay conseiller sa morom yi surtout jigéen ñi moom
maa ngi leen di ñaax ñu ñëw ci affaire kii ñu def ay formation daal. waay ndax état baa ngi fi ñu ñuy jàppale ak ku mel ni suñu directeur bi. macha allah ak tonton Cheikh aussi. macha allah tonton Cheikh def na ci affaire bi torop. macha allah ndax moom moo tax ñu def kii bi ñu def. formation bi daal macha allah moom macha ciy allah jàppale. macha après allah dinaa ñëw teg ci loxoom. macha allah maa macha ngi allah ñaax suñu morom jigéen ñi. ñu ñëw change. ñu ñëw def formation salaamaaleykum suñu mbokk internet yi suñu deuxième partie émission la ñuy door lii léegi ba léegi ñu ngi dalal Fadane Birane mu nekk aussi koo xamante ne comme li ñuy wax rek ñun entre électriciens xamante nañ ñun duñ ko présenter yenn électriciens yi parce que gayan boo xamante ne moom il a marqué son je vais pas dire son époque mais marqué na empreinte parce que chantier yu mu jot a jaar yëpp macha allah et puis témoignage clients yi aussi macha allah. Fadane par exemple ce premier chantier mën nga ñu ce premier chantier. waaw histoire bi naka la demee sa premier waxaale quoi sa premier waxaale xam naa ne nag boobaa client gars yi rey nañ la. waaw mais loolu. di bëggee waat encore une fois di wax ne. loolu moom. damay sawar si di ko wax. parce que maa ngi fàttaliku sama premier chantier bu ma njëkk a jël. man boobu. naa gagné chantier bi rek liggéey ko moo nekkoon objectif bi daal l'essentiel de travail. c'est ça naa liggéey chantier bi rek ñu xam ne chantier bi Birane moo ko liggéey quoi. très bien je me rappelle chantier boobu maa ko njëkk a amee. yëmbal ASECNA yëmbal waaw ci kaw waaw maa ko njëkk a amee ASECNA yëmbal. voilà njëkk a liggéey benn chantier boo xamante ne chantier bii. man maa ko installé sama propre moyen. sa moyen sama moyen te kenn tegul la très bien waaw macha allah loolu exploit la parce que comme li ñu wax début bi sooy commencé xaalis bi du la jiital mais en fait yow exploit ngay bëgg a def pour gars yi gis waaw loolu la quoi noonu la fa demee nag man doon Sadio boobu ok sa jàng métier est-ce que ak jàng métier léegi gisoo ne am na différence waaw bëri na sincèrement mais ñun ñoo ëppoon sens booy jàng métier léegi quoi parce que ñun dañoo amoon chance boo xamante ne ñun di doon jàngal métier dañoo amoon yéene si ñun en même temps dañoo nangu woon ñun teelu ñu bëgg xaalis quoi teelu ñoo jiital xaalis man bon bi ma jàngee métier comme li ma la ko waxee sànq sama grand bi ma jàngal métier Grand Yoff bi ma paree taxul ma dem naa ba mën ba nekk si liggéey bi li liggéey mais taxul ma beru quoi taxul ma beru teewul maa ngi continuer xam nga di job mooy loolu bañ a yàqamtiwoo dem quoi non yàqamtiwuma dem quoi yàqamtiwuma dem maa ngi foofu xam nga continuer di job dem naa ba mënal sa bopp mu leen man mi mën naa demal sa bopp mais taxul ma dem quoi parce que dama amoon grand frère boo xamante ne maa koy béggee encore une fois muy mbay Fadane sama mooy suñu taaw daanaka mooy suñu taaw quoi mooy suñu papa sax laa mën a wax grand bi nangul woon ñu bàyyi nangul woon daf ma daan wax mokk rup moom loolu la daan wax danaan bëgguma ay mokk rup laa bëgg mokk à moitié non na mat sëkk quoi moom non loolu la lañ daan wax quoi vraiment te aussi rëccu wuñ ko woon quoi macha allah en tant que jeune électricien parce que jeune nga teel a créer sa entreprise xam nga tuddee ko Jolof xam nga Jolof électricité parce que bon déjà yaa ngi représenté li nga doon quoi parce que comme li ñu naan nit li nga doon doo ko bañal daf fekk nga gën see ñaaw parce que bëri certainement am na ay jolof yu tijji yenn entreprise tuddee ko neneen mais yow nga taamu si Jolof déjà Jolof aussi histoire du Sénégal ñun ñëpp duñu fàtte Jolof ñoom waa Jolof béy nañ ci seen waar quoi ñoom ay Buurba Jolof ñoo ñëpp ay Njaajaan Njaay je pense xam nga ñoo ñëpp bon en fait kii nañ quoi Alburi Njaay waaw xam nga moo tax Sénégal mooy Jolof d'habitude dañu booy naka waa Jolof kaw ba ñoom Jolof la ñuy wax Sénégal turam Jolof la ok lan ngay conseiller yenn ndaw ñi nga xamante ne tey ñu ngi dugg ci métier bi waaw di leen conseil rek bañ a yàkkamti aussi tey ut xam-xam surtout ay ut xam-xam ndax ñun ñii xamaguñ dara te ba léegi ñi ngi gëstu di xool yow xam nga li ma la wax ñaan parfois xam nga ma toog benn mois boo xamante ni xam nga damay pan benn affaire woo jibil départ damay mais loolu bu kenn bu ko rëy kenn du ko rëy gis nga man le meilleur des techniciens waaw mooy ki nga xamante ne rëyul day laajte voilà di nuyu waale au passage sama commune bi ñuy àndal Modou kii vraiment dañuy partagante xam-xam quoi macha allah dañuy partagante léeg-léeg mu génne ma si léeg-léeg mu génne ko si très bien xam nga moom tamit aussi mu nekk gaan bu dynamique gaan bu extraordinaire bu baax pour léwén ku amul benn problème ku yéene quoi ku yéene papaam
papaam bokk na si aussi ñi ma jàngal métier parce que man bi ma bàyyee métier bi ma ñëwaatee sama koone di liggéey papaam aussi taxul mu bàyyi papaam daf ma jël di ànd ak man di ma liggéey temps boobu moom xam nga di la gën a gindi voilà di ma gën a gindi di ma gën a tegaat si code jàngale ko lu bari papaam ba tey yàlla def tey ñun ñaar ñuy bokkul ndaw di liggéey kenn xamul sama chantier kenn xamul chantier kenn xamul li moom kenn xamul li mu moom tey fu ma nekk tey tey fu ma nekkul moom bu fa nekkee day mel ni tey moom moo man maa ngi fa quoi man aussi pareil quoi loolu la ñuy wax moo français loolu la ñuy wax moo gars sûr kii moo gars sûr quoi bu cóolee yaa fi nekk bu neexee yaa fi nekk moom nag noonu la mel quoi oui macha allah macha allah dara du ma ragal dara macha allah macha allah nee nañ souvent mieux vaut nga am équipe bu ndaw boo xamante ne ay gars performants que nga am benn 20 personnes wala 10 personnes yoo xamante ne c'est pas des gars performants c'est pas des gars loyaux xam nga loolu moom dañ ciy musu en tant que ndaw aussi nga naka nga gisee jafe-jafe bu yu électriciens yi di dund en tant que ndaw quoi parce que dama gis ne sénégalais dañuy xeeb ndaw maanaam boo nekkee jeune en fait yenn immeuble yi wala yenn projet état yi dañ la koy xeeb a jox il préfère jox ko benn paa bu am 70 ans que jox ko benn ndaw bu am benn 30 ans 35 ans nan ngay dundee yooyu est-ce que jot nga dund genre yooyu noonu xeeb la ci âge waaw ba taay je me rappelle maa ngi fàttali ko am na benn projet bu mag bu ma gagné woon bu mag sax macha allah maa ngi ko gagné woon sama village dëkk Jolof macha allah Jolof fa laa ko gagné woon muy nekk benn terrain benn centre de formation boo xamante ne ancien international Sénégal moo ko moomoon muy Pape Aliou Ndiaye xam nga Jolof la marché bu mag mais le fait que ñu gagné marché bi ma commencé liggéey architecte bi ba mu ñëwee ba xool ma ak ñi doon gérer chantier bi dañ ma xeeb quoi dañ ma xeeb après noonu laa def ba perdre chantier boobu en même temps yeneen ak yeneen parfois da ngay gis immeuble bu mag ki la koy yéene da la koy yéene pour jox la ko xam nga mais dañuy gars yi si biir gars yi ñoo naan non ngay xale la boo ko joxee chantier bi amul expérience fekk na yàlla xam na ne lu raw loolu sax ñun dañuy jox loolu si parce que day gis booy bu am 35 ans 30 ans nekk en fait gën a mën affaire bi du âge mais mën-mën la quoi man maa ngi jaajëfal sama benn client colonel bi may jox benn immeuble R plus 5 gars yi naan ko kii booy la mu ne non man je suis militaire na prouver rek âge ñun militaires yi ñun âge ñun dunduñu affaire de âge affaire de skills affaire de mën-mën na mën rek bu mënee moom loolu la ma koy jaajëfal de passage parce que yombul parce que yow jeune nga comme man ñun ñëpp on est victime souvent ci âge bi quoi non kii booy la boo ko joxee immeuble bi non nii c'est ça yooyu il faut mentalité yooyu dafa mentalité année 60 yi la donc pour yéen sénégalais yéen internautes bi ñuy suivre jox leen sens ndaw ñi en fait wóolu leen ndaw ñi ngeen jiital leen parce que ñoom rek ñoom ñoo yor dëkk bi tey comme tey benn paadaan créé na benn entreprise am tuddee ko Jolof électricité général di def lépp ba pare di jël ay stagiaires ñii ñoo jara teg loxo franchement dëkk bi moom bu ñu waxantee dëgg mérite ñii ñoo am mérite ñii lañ war a teg loxo pour dëkk bi avancer ñu tabax dëkk bi mais bàyyi ñi nga xamante ne ils sont âgés ba pare ñëw di en fait di néewal doole booy naan leen non amuñu expérience ak yooyu non ñun war nañ dépasser yooyu daal ba léegi yéen a ngi seen émission Elec Power comme li ñuy wax rek mooy émission bi nga xamante ne day doole électriciens yi Padane bu nekkoon tey yow yaa gérer syndicat des électriciens lan ngay njëkk a kaas bon li may njëkk a kaas bokk na si liggéey bi nga xamante ne nii dañ la koy jox duñ la ko jox ak xam parce que da ngay gis tey benn mën nga gis tey benn Modou Yade tey gagné benn R plus 6 wala R plus 5 bu la waxee tey liñ koy fay non da nga naan non c'est pas possible te aussi bu loo ko bañ a def parce que boo ko deful sa morom def ko waay parce que c'est pas réglementé en fait c'est ça c'est pas réglementé il fallait que ñun électriciens yi ñu jox ñu suñu àq jox ñu suñu gëdd tey su ma nekkoon tey benn seen daan sa syndicat loolu laa jëfal kaas te dem di si am yaakaar aussi si nouveau gouvernement bi am nii am naa yaakaar ne loolu bu ñëwee structuré affaire yi mën na yaakaar ne structuré prime d'œuvre lii war a ko dépasser lii war a ko dépasser surface bi wala mètre carré bi lii nga war a fayeeku lii nga war a fayeku c'est ça loolu il fallait que ñu jàppale ñu si daal il fallait que ñu jàppale ñu loolu daal bokk na si li nga xamante ne nii bokk na si li fay benn électricien gagné immeuble bu mag bu la waxee li ñu ko si fay du ko eggali sax parce que xaalis day jeex day dem ba si biir mu ngiroo xam nga te mu ñu obligé am problème ak client bi jaw wala muy problème gi ñuy dem si yoon bi yéen ko wàcc te yooyu noonu ko jar quoi te fekk na yow boo ko fayoon xëy na li mu am ko jar dina ko yeddali quoi macha allah te nag vraiment ñun bu ñu doolee ñun ku ñu toxul loxo nii sa sànq ñun mënoo liggéey sànq te boole woon ñu si da ngay liggéey yow mën ngaa liggéey chapeau bu
amul courant. kenn du fa dëkk kenn du fa dëkk. waay bu amul courant dara du dox. du dox sans courant. waay da ngay xool yow imaginer tey boo toogee sa gaale tey benn coupure am benn 2 heures de temps 1 heure de temps ngay mel ni ku flow. ouais exactement waay mooy loolu quoi boo toogee ñàkk courant. kon nañ jox cër électricien yi. kon il faut ñu jox cër électricien yi. salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ba léegi ñu ngi ci chantier waa Jolof électricité mu nekk entreprise boo xamante ne ñu bëri xam nañ ko ci secteur de l'énergie di participer aussi ci formation ndaw ñi donc tey aussi ñëw nañ seen chantier fekk fi beneen soxna waaw dañ koy bàyyi mu présenté wu soxna si na nga def yaa ngi si jàmm tur bi naka la Aïssata Ba jeune électricienne naka la sa rencontre ak waa Jolof électricité nan nga leen xamee ci internet bi wala ci centre de formation yi wala fan nga leen xamee ba ñu jël stage. waaw centre de formation lañ xamante parce que Fadam moom moo nekkoon suñu DG. waay moo doon jàppale suñu bët comme ay pratique de pratique bi waaw yooyu. waay du coup nag après formation bi mu jël ñu stage. mu jël leen stage waay loolu moom c'est une très bel acte très bonne initiative Fadam jël leen xam nga defal leen formation ba pare après mu am suivi parce que bëri na centre formation am na duñ def loolu. donc chapeau nan ngay conseiller sa mbokk xale yu jigéen ñi say morom ñi nga xamante ne tey ñu ngi am bac wala am BFM toog kër ga fas yéene wu ñu def formation professionnelle lan nga leen di conseiller en tant que ndaw. moom Sénégal moom ñëpp xam nañu ne dafay métti mais c'est que affaire dina am tuuti différence. man moom électricité ba ma koy def moom musuma ko woon xalaat parce que dama ko ragaloon. su ma dama coupé des heures de sax dama daan bañ. waaw c'est vrai moo tax léegi depuis ba ma duggee ci formation bi moom maa ngi ci gis avancement. te tamit ma fa ñëw. ñëpp ñu ñëw ci kii bi. def formation électricité bi wala formation professionnelle daal. formation professionnelle waaw. waay pour jigéen ñi aussi émancipé wu ah. wax ñu bon kañ nga créé Jolof électricité général ak début bi est-ce que metti woon na quoi. structuration bi quoi. oui bon Jolof électricité général bi maa ngi ko créé il y a 2 ans 3 ans. 3 ans macha allah. mais li tubaab bi wax rek. tout début est difficile. début bi métti woon na trop sincèrement métti woon na trop mais vraiment. alhamdulilah. macha allah léegi tey fan mooy sa adresse maanaam tey entreprise bi fan mooy adresse am quoi fan mooy sa adresse. entreprise bi bon base bi Thiaroye la. Thiaroye sur mer wala Thiaroye Gare fi ma la wax ne fa laa dëkk wala base bi nekk. wala base bi ce qui veut dire que ku lay soxla bu demee foofu. mën na la contacter wala nga gis seen mail xam nga. dinañ mën a gis quoi. ok est-ce que mën nga ñu jox numéro téléphone kii bi quoi commercial. bien sûr. mooy sama numéro personnel. 77 77. 907. 17 43. 77 907 17 43 waaw. loolu moom mooy seen numéro boo xamante ne ku la ci woo rek mën na la jot ku la bëgg a jox chantier ak yooyu. est-ce que wala nga envoyé ma sama am naa sama email padanbirane@gmail.com padanbirane@gmail.com ok pour envoyer le mail foofu quoi sa WhatsApp ban numéro WhatsApp la. mooy 77 907 17 43 ok est-ce que vous êtes disponible souvent dem ay Gambie ay Mali ay Côte d'Ivoire fu la waay woo fu leen nit soxla rek mën ngeen intervenir quoi. bien sûr ñun dañuy job rek. job bi mooy suñu teraanga mooy suñu laaj quoi moom lañu am quoi xam nga. mel ni benn jomaay fay benn jomaay tey wala nga ne ko est-ce que jomaay ni la falee président bi est-ce que di nga voyage yi dem c'est ça on est prêt daal comme militaire toujours en position. booy woowee ba Asie sax booy woowee ba Europe États-Unis foo ñu woo léegi dem dóor waar quoi ok amuy frontière la. ok jaajëf. salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ba léegi ñu ngi continuer wéyal suñu interview ci chantier waa Jolof électricité. donc fekk fi aussi beneen ndaw ñu bàyyi ko mu présenté wu soxna si na nga def. yaa ngi si jàmm. tur bi naka la. Aïssatou Niang nga fan mooy sa adresse fan nga dëkk. macha allah. nous les femmes dañoo war di basé wu si métier parce que métier amul góor. amul jigéen ñi tamit am nañ seen wàll. macha allah.
seen rencontre nan ngeen def ba centre de formation bi jël leen da ngeen postuler da ngeen ko gis sur internet bi wala de bouche à oreille. non dañ ko gis ci internet bi. ok après ngeen postuler. après ñu postuler. jël leen. ñu jël ñu. ok après ñu def formation. ok seen rencontre ak Padane nan la demee. suñu rencontre ak Jolof Électricité. waay rencontre bu normal la. macha allah parce que moom moo nekkoon seen formateur côté pratique ah. waaw ñoom moo nekkoon suñu formateur côté pratique bi. ok après ñu jeexal. ok suñu diplôme. ok jël ñu def stage. macha allah. moom ak Cheikh Modou. macha allah voilà macha allah kon ce qui veut dire que tey waa Jolof Électricité dafa nekk ñoo xamante ne tey nguur gi daf leen war a teg loxo. parce que ay micro entreprise lañ ba pare di teg loxo seen i moromu ndaw loolu c'est à saluer aussi il faut tam ñu divulguer ko pour tout le monde jot si mën leen teg loxo aussi. bien sûr nguur gi dañoo war a teg loxo. ak nouvelle nguur bi ñëw léegi. waay monsieur Bassirou Diomaye Faye Sonko. waay waaw bu ñu fàtte jeunes électriciens yi quoi ak jeunes électriciennes yi jox ñu ci marché yi. jox ñu ci marché yi ñu liggéey parce que Sonko. nee na dina indi xëyu ndaw ñi. macha allah liggéey ndaw ñi ñëpp am liggéey. macha allah mu fekk nañu ñu am suñu métier ba pare. macha allah ñu gën a teg loxo ñu. kooku moo gën a neex a jàppale ki am métier ba pare. incha allah macha allah merci et bon courage. ok merci beaucoup. salaamaaleykum tey dañu ñëw ci benn chantier fekk fi waa Jolof Électricité ñu fekk fi aussi benn élément bëggoon mu présenté wu sëñ bi nuyu nañ la. ñu lay fay sëñ bi. tur bi naka la. Mamadou Yadd. Mamadou Yadd. ñu ñëw fekk la tey ci benn chantier ngeen di def frottage Mamadou Yadd bëgg nañ xam fan nga dëkk. maa ngi dëkk Thiaroye Samsam. Thiaroye Samsam. ñaata at nga am. maa am 37 ans. yaa ngi am 37 ans macha allah kañ nga dugg ci électricité. 2004. 2004 waaw macha allah kon yow patron nga lan moo la inspiré nga dugg ci électricité. damaa judd sama ñëw fekk sama papa di ko liggéey. macha allah. waaw moo jàngal. macha allah man ñi ma toll nii. macha allah léegi nag moom léegi liggéeyatul léegi man maa fi nekk. macha allah yaa jël relève bi. waaw léegi maa jël relève bi. macha allah macha allah kër ga toog mais teewul. man maa fi nekk. macha allah ñu doon liggéey moom léegi yàlla def na léegi man maay liggéey ak. waaw yaa jël relève bi macha allah macha allah donc comme li ñuy wax doomi mbër jàngil bëre yàgg dinañ la mës a xaw ma nañ nu ko olof di waxee noonu kon macha allah mais naka la sa rencontre ak waa Jolof Électricité. waa Jolof Électricité Birane. waaw dañoo bokk koñ. ñu nekk ay moroom. macha allah. mu doon jàng métier ba mujj xam ne sama papa dafa nekk ci métier bi. macha allah. ba mujj mu ñëw kër ga benn guddi. macha allah gisanteeg sama papa ne ko dafa bëgg fu mu motalee métier bi. macha allah macha allah loolu lañ xamante ñëw di ànd. macha allah ànd sama papa muy accompagné. macha allah ba léegi moom liggéeyatul man ak moom léegi ñooy ànd. macha allah macha allah di liggéey. macha allah loolu la ànd bu yàgg rek dëgg la quoi naka lan ngay ñaax yenn ndaw ñi nga xamante ne amuñu métier wala ñu ngi toog kër ga di xaar wala am ay diplôme toog di xaar nguur gi. am na ci yoo xam ne moom nit ki bu dul dara. yow yaa war a jël sa responsabilité bopp. macha allah ndax nit jom kenn du ko utal kenn yaa ko utal sa bopp. macha allah mais doo xaar war nañ ma defal nangam macha allah yow yaa war a ñëw xool xam ne lii sa bëgg-bëgg la. nga ñëw travailler ko. macha allah ndax loo liggéey moo lay fay. macha allah loo liggéeyu tamit du la fay. mais doo toog di xaar rek naan dinañ ma defal nangam loolu amul fenn. waay ok noo gis tamit dama gis ne ndaw ñi souvent ñi jàng métier dañuy yàqamti trop yàqamti beru yàqamti ut xaalis nan nga leen di conseiller. waaw man de su ma xool sama bopp rek. man yaakaar naa li na boo yàqamtee yaakaar ni xaalis moo kii rek. xam-xam ne doo ko am. macha allah macha allah ndax yaakaar naa ne ñun bi ñuy ànd ak kii ñun. lu ñu jëndee saabu sax daf ñu doon të. macha allah pour mën a defar sa yére wala yeneen daf ñu doon të. macha allah mais teew ñu ngi ciy nekk di góorgóorlu. ba yàlla suturaal leen quoi. suturaal ñu sant yàlla. macha allah di jël ay chantier. macha allah di génn. macha allah solaire yëpp dañuy génn ci àll di ko monté. macha allah mooy zone Jolof bi bëri ngeen fa ay chantier tamit. waaw man côté Njambur. Louga Saint-Louis. macha allah Paal. macha allah ay Fass Ngom Ndar. macha allah yooyu yëpp dama fay am ay chantier. waaw macha allah dem ci village yi nga xam si amul courant. macha allah di leen monter ay solaire quoi. macha allah ñu ngi lay jaajëfal kontaan nañ vraiment seet si leen quoi. merci beaucoup jaayeen jëf. ok merci beaucoup. commencé débuter pour jàng métier lan moo tax nga bëgg jàng courant par rapport ak yeneen métiers yi. c'est que man. métier bu am solo la quoi. macha allah gis des fois
gars yi dañuy dugg si village yi jàppale pour gars yi am courant quoi macha allah macha allah lan ngay wax ndaw ñi say morom yi toog si koñ bi di traîner amuñu xëy nanguwuñu dem jàngi métier lan nga leen di conseiller ah man daal leen laa leen conseiller mooy ñoom duñ toog quoi toog baaxul nañ dem wuti métier macha allah moo gën sa métier mooy tax ëllëg nga yor sa bopp doo wékku ci kenn ok merci bon courage vraiment fierté la pour dalal la parce que comme li ma waxoon depuis le début yéen yombu leen jot yéen chef d'entreprise yi yombu leen jot te aussi nga nekk un jeune ba pare nekk référence parce que référence mooy lan mooy yow nekk nga ndaw am nga say lijaasa créé nga sa entreprise mais yaa ngi wàcc sur le terrain di liggéey di takk ciment xam nga di ko mélanger jël ay stagiaires di leen galvaniser loolu vraiment yombul donc ce qui veut dire que Sénégal ñii ñoo jar a jàppale mais pas ñenn ñi di jàppale ñu nekk ci yenn détails en fait des jeunes entrepreneurs yi nga xamante ne dañu pare pour faire avancer les choses ba pare yow nga nekk ndaw déjà doole bi sax demeewul noonu ba pare ngay accompagner waat yeneen ndaw di leen jël stage ñëpp xam nañ ne stagiaire jël ko dafa metti yaa leen di jox job transport xam nga waaw charge la te amul dara loo xamante ne dañ leen ko war a accompagner donc nguur gi aussi ñu bàyyi si xel comme entreprise yu mel ni ay Jolof électricité dee leen accompagner parce que ñoom dañuy jël ay stagiaires yoo xamante ne ñu ngi issu des centres de formation donc il faut ñu teg leen loxo prix main d'œuvre selon yow quoi électricien bu wàccee boo wàcc si rez-de-chaussée ay par exemple on va dire ay bon on va pas dire comme bon villa standard Dakar yi ñoom ne ay 10 lan la ay bon en fait 10 15 ak yooyu noonu waaw léegi à peu près main d'œuvre ñaata la électricien war a jël wala sans dépense si liggéey ça dépend si job mais liggéey lu mu ñàkk xorom ba ñàkk xorom mais bu dee war na laal 400 ba 450 normalement bu dee ba dee war na ko laal am na nag ñoo xamante ne nii yaa ma gën a xam parfois ñu jël santé yoo xamante ne da nga leen laaj ñu ne wuu loolu c'est cher boobu tam da nga tàng loxo dem jëli fee benn jaay rek un an kër gi lakk koo xamante ne sa waay yaa ma gën a xam métier sax bënul nga jël ko fay ko benn 250 wala benn 300 nga ni kii moo gën a yombale mu installé un an kër gi kalaate wala mu indi la problème boo xamante ne doo xam foo koy waxee boobu kalo nga def nga peintre nga def nga lépp nga obligé di